asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ñàkk sàmmonteeg ak engagement am bu Sénégal ci cour de justice bu CEDEAO coowal ñetteelu mandat bi ak doxu ñaxtu bi nga xam ne moom la waa ñoo lànk doon amal démb ci àjjuma ji moom la ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool gën a waxtaane tey jilee dañu koy door ak Sud Quotidien suñu réew engagement ci cour de justice bu CEDEAO matalewu ko loolu la waa Sud Quotidien bind ci seen xët bu njëkk ëttu yéenekaay bu groupe Sud Communication nee na ginnaaw benn mission boo xam ne cour de justice bu CEDEAO dañ ko amaloon fii ci Sénégal ki nga xam ne moom lañ toftal ci njiitu boobu la juridiction da doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi démb ci yenn yi nga xam ne ñu ngi koy ñaawlu ci Sénégal mooy amul benn comité boo xam ne li ko tax a jóg mooy fexe ba bépp décision boo xam ne jël nañu ko ñu mën ko jëfee seetlu nañ leneen mooy dossier yi ñu war a traité daal néew na lool ba ca topp mooy décision yi nga xam ne dañ ko jël Sénégal néew na ji nga xam ne jëfe na ci ndigal Piri Beye Watara di xamle ne ci atum 2001 ba tey at bi nga xam ne ci lañ taxawaloon boobu la cour de justice bu CEDEAO li tolloog ñaar fukki affaire ak juróom-ñett jot nañ ko indi foofule ci seen kanam te ñu ko fa indi di doomu réew mi wante nag lenn daal moo leen di jaaxal décision boo xam ne cour de justice jël na ko Sénégal du ko jëfee moo tax it cour de justice bu CEDEAO ci biir Soleil nee na li yëpp li ko waral mooy ñàkk dëggu ci wàllu politique waaye nee na it ñi nga xam ne ñooy indi seen dossier foofu ñoom it kenn demul ñu des bu ñu bawoo ci loolu wax ci coow bi am ci ñetteelu mandat bu Macky Sall ak maître El Hadji Diouf bi ne xamul kan daal moo fi nar a am ñetteelu mandat mais kii di Macky Sall du ca bokk loolu la waa Tribune bind ci seen xët bu njëkk maître El Hadji Diouf nee na Macky Sall xalaatul benn yoon amaat fii beneen mandat ngir firndeel ko nag maître El Hadji Diouf ci jàkkaarloom ak taskatu xibaar yi démb dafa teg ay vidéo yoo xam ne dañ ciy wane Macky Sall ci boppam di wax ne ñetti mandat yu tegle moom àndu ci benn yoon avocat bi di maître El Hadji Diouf nee na Macky Sall moom xaw ma ku bokk ci mbir yi waaye du moom teg ci ne moom nag da ciy bokk bu baax a baax ci atum 2024 ci biir waa Grand Place maître Diouf di xamal ne Macky Sall du nangu benn yoon ay nit yoo xam ne amuñu benn njëriñ di ko yàqal avocat bi ba tey yëkkati ay kàddu di xamle ne moom mooy avocat bu njëkk bu Macky Sall saa su ne da koy layool wante nag li muy sàkku ci moom mooy mu fexe ba xoolaat ñi nga xam ne ñoo ko wër ñi ko wër ñoo ni bokk ci secrétariat exécutif national bu APR ci biir ndaje boobule waa Grand Place xamle ne ci diggante Yakham Mbaye ak Mbaye Ndiaye yëkkati nañu ay kàddu yoo xam ne yu tàng jër la ci seen diggante da nga war a jël say responsabilité moo gën bàyyi lépp ci ndodd journaliste yi lépp loo xam ne journaliste yi wax nañu ko ci sa gémmiñ lañu ko jëlee kuréel bi nga xam ne moo ëmb cadre républicain yi ñoom it yëkkati nañu ay kàddu ginnaaw coowul bi am ci wàllu ñetteelu mandat bile ci biir Vox Populi waa CCR rawatina njiit la Abdoulaye Diouf Sarr di xamle ne bile débat ci boppam moo warul te nee nañu daal ak ku mën a yëkkati yooyu le kàddu jëmale ci ñetteelu mandat bi lenn moom leer na APR nekkul ci gannaawam cadre APR yooyu le ne jot na nag ñu dakkal lile kàddu yi nga xam ne moom la Boun Abdallah Dionne ak Mbaye Ndiaye yëkkati gën na fësal ñàkk àndam ak ñooñu le ci biir Source A ak coow lii nga xam ne ñetteelu mandat président Macky Sall jur na ko ci réew mi waa 24 heures ne jot na président Macky Sall addu ci ndax bile débat warul te askanu Sénégal ci boppam moo méritowul li ni mel ñu bëri ci askan wi démb dañoo génnoon ci mbedd mi ngir manifester ak waa ñoo lànk ngir ñu teggi loxo Guy Marius Sagna l'enquête dañu ko xamal ne askan wu takkoo fa teewoon Guy Marius Sagna def na ci biir kaso bi juróom-ñeent fukki bés ak benn teggi leen loxo Guy Marius Sagna lañ doon yooxu ci biir manifester boobule ñu des ci biir manifester boobule ak waa critique ci biir cellule terroriste bi nga xam ne ca la nekk Guy Marius Sagna daal lenn wër na mooy moo nekk ci xolu askan wi bu ñu sukkandikoo ci professeur Babacar Diop nee na xeex bi ñuy xeex nekkatul politique ginnaaw rangwañ ñi nga xam ne moom la ci waajur bu góor bu Guy Marius Sagna jota tuur Fadel Barro moom di yaakaar ni kii di Macky Sall bu xoolaatee bu baax a baax bi la manifester xelam dina dellu si waat mu teggi loxo kii di Guy Marius Sagna ginnaaw manifester bu am solo bi nga xam ne moom la doon amal démb ci wetu camp pénal waa ñoo lank nag ñu ngi araftu beneen yoon ca pale ba la ñu jëm Libération bind ci seen xët bu njëkk ni président directeur général bu GTI nga xam ne dañ ko toppee woon juróomi téeméeri million ci kopparu CFA teggi nañu ko loxo di luy doy waar bu ñu sukkandikoo ci waa Libération ci wàllu tàggat yaram stade bi ñu waxtaane ñaar fukkeel ak juróom benn journée bu Liga ak jongante ci biir mbokk bi nar a am ci diggante Real ak Barça ñu duppee ko Classico waxtaan nañu it ñaar fukk ak juróom ñetteelu journée bu Premier League ak Liverpool bi nga xam ne dafa bëgg a def jéego bu am solo fële ca Watford ñu des ak waa Liverpool ak seen attaquant bi di Sadio Mané ak waa Soleil ne lenn daal seetlu na ko mooy fi mu toll ni daal ci Sénégal ñépp ay fansu Liverpool lañu ñu jeexale kook ak sunu lomb ci jeexital ay bis bi arbitre yi dañoo fas yéene dem ci grève seen indemnité lañu bëgg ñu yokkal leen ko loolu nag Balla Gaye 2 di ko ñaawlu ne ñii daal mérito nañu ñu fay leen lu ëpp lii moo gënoon a fës ci ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool tey jile ñu yendoog jàmm